asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laata boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa sëñ bi suñu commentaire daa am ko doon laaj kii nee na dafa bëgg a falu maanaam dafa bëgg a jiite daal. balaa boobu nag. ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 kii da doon laaj maanaam bëgg a falu loo ko ci mën a may. wàllum falu nag bari na loo xam ne mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo lu mel ni sóoratul mulku moom baax na ci torop mag ñi sax dañ ne lépp loo xam ne bëgg nga koo not te jiital ko te mu déggal la. te li nga siy sabab ak li nga siy mébét yëpp mu am. mu ne da ngay bind sóoratul mulku. waaw. nga daal di ibbi miim yëpp. nga daal di siy dugal li nga bëgg a falu. incha allahu taala da nga not loolee. lu nee nañ donte àdduna bi yëpp la ciy xeex boo ko bindaloon Macky Sall. dana not Sénégalais yi ñu jéggal mi ci kàddu gi ba ñu voté laat ko mu falu. donte mënatu fee fal ndax gars yi doy na waaye. moom képp koo xam ne def na ci li mu bëgg a falu incha allahu taala dana ko falu boo ci defee Sénégal danga falu Sénégal boo ci defee entreprise danga falu si entreprise bi moo xam entreprise bu mu mën a doon dégg nga bu doon entreprise boobu mën a doon daal bëgguma tudd benn tur bu mën a doon danga fa falu waaw loolu moom turu foo fa dugal su nekkee sa biir kër sax jëlal kii bi nu mu tuddati numéro kër gi nga dugal ko ci miim yëpp nga xool danga falu ci biir kër gi te dañ la dégg te danga leen noot ñoom ñëpp bu leen neexee ak bu leen naqari. di nga am baat daal ci sa biir kër. jërëjëf fépp foo xam ne bëgg nga faa falu doon fa dara soo fa jëlee turu foofee dugal ko fa danga fa doon dara bu fekkee kilifa la boo jëlee turam nga dugal ko ci waaye loolu nopp lay doon te dadul gën waaye bu ci defee turu kilifa daal di koy ëw def ko nombar takk dana jiital kilifa gi tey kilifa gi dana ko déggal bu fekkee tey ji kilifa moo ko def yi njabootam njaboot gi dañ ko déggal kon fépp foo bëgg a falu boo jëlee sóoratul mulk xam nga alxuraan dafa yaatu ak gis nga nit ñi dañ koy jàng ne gëm nañ diine ji waaye gëm-gëm gi mooy tey dañ ciy jël lenn waaye dangay gis sama classe gi dañuy ñëw ñoom bu ñu la bindalul 124 yaasin jox la nga sangu yow doo doon président xam nga moom yaasin da cee gaaw ndax mag ñi 41 loo bëgg a falu dañ ne 41 kenn waru koo weesu jàngal la ko li waaw 41 yaasin nee na li mu gën a mën a jox li ci gën a ndaw li ci gën a xeebu li mu mën a joxe mooy doon président wala doon buur loolu li gën a ndaw ci li man moo ci gën a xeebu waaw trop sax waaw mag ñi nag dañ ko daan bind 41 nit ki di ko sangu 41 suur heure bu ñu xëyee ñu jàngal ko benn yoon ba mat 41 suur li mu mën li ci gën a ndaw mooy fal nit président moo ci gën a ndaw waaw ak i jàng yi man nam waaw ak i liggéeyam ndaxte léeg-léeg nga gis ndeysaan nit dem si kilifa jox ko 100 millions wala 500 millions pour falu buur wala falu président ñëw ci benn Serigne Aliou Niang ne kii de ab waaye la kii ñu koo xam ci internet bëgg laa jox benn 2 millions 3 millions bëgg laa liggéey loo dem fële ne fa mu gis ay bopp yu kenn xamul dem yëkkati fa ay 500 millions na nga ko faa fay yow mu bëgg laa jox ab benn 2 millions 3 millions day metti loolu fekk ndeysaan léeg-léeg nit gëm-gëmi ni nga gëmee noonee nga mën a jotee la nga soxla ndax tey boo bëggee falu président wala nga bëgg a falu ministre wala nga bëgg a falu député wala nga bëgg a falu dara sooy dem si nit ki dangay dem si kenn mu ñaanal la su ko defee nga xam kan moo la defal li ci des nag mooy sarax nag fépp foo ko rey nag bu weex fépp foo ko rey da nga fa jiite waaw te képp ku ko rey nag bu weex nga rey ko séddale ko wala nga jox ko ay mbooloo ñu lekk incha allahu taala balaa mbooloo mi di def ñetti fan mbir mi di rees di dugg seen deret di jeex la nga ca dugaloon dana génnaal loolu moom amul demal ma ñëw gilee min noonu la baaxee ci fan nit gerees ga tey ji boo ko jëlee boole ko tobb guy waaw ak gereesu gileem nga jël ñaari boole ko
def ko wal ko wala nga def ko sunguf nga koy raayoo incha allahu taala dana falu boo ko mënuta boolee wal nga jël graisse gëléem tuuti def si benn butéel jël kii togg guy gi def ci benn butéel di ko raayoo chaque suba incha allahu taala bu nekkee société bu ñu fay joxum postum fal dara yow danga ko falu léeg-léeg ma waxtaan ak nit mu ne ma li nga joxe nanga man bu ma gisee nit di dute ak may jaaxal li may gën a musu sama àdduna mooy dute man ni ma gëmee ni lii di ma filmer caméra la lii tegu nii kaas boo xam ne kaasub ataaya la ni ma ko gëmee laa gëmee mag ñi seen wax dëgg la de am naa loo gëmul sax du la jariñ man dama ko gëm genn gëmiñ boo xam ne damay ñaan yàlla muy gën di yokk man ni ma gëmee mag ñi laa la waxal gis nga ni ma gëmee ni lii mouchoir la kii la ko kaala la noonu laa gëmee wax yi mag ñi lu ñu wax dëgg la waaw lu ñu wax dëgg la ndax lu ñu wax ñoom dañ koy bind bàyyi la ñoo xam ne ni jóge nañ fi ay ati gis nga Chine boo gisee ñu avancé xam nga lan gëm seeni wax mag dëgg la waaw te doonte ñoom yeneen lañ gëm ay tëra mag yu kenn xam mais dañoo am avancement da gëm seen waxi mag man falaa toll dégg nga loolee dafay fal nit kon ku koy jëfandikoo muy graisse gëléem ak togg guy ku koy jëfandikoo da ngay falu mu gën a gaaw a fal borom kii teñ yi mooy borom gara takk der loolu boo ko defalee jarul yow sëñ mi nga koy bind alif bàyyi ko mu dem ay aajum faju na dangay gis sax mag ñi génnee xar mu weex dem takk ci drapeau réew ma dóor fa balu fetal mu tàkk ñu jëndee ko poudre fetal jox ko nit ki mu sangoo falu waaye lii ñu la wax moo gën a yomb moo gën a gaaw ci falu moo gën a yomb ci jamono kon loolee ki nga xam ne bëgg naa falu mën na koo jëfandikoo da ngay gis sax tey ji nit tey ñëw sant la loo xam ne tey ji ci wàllum fal ne poste ba bu ma ko jotee te poste boo koy séentu di yuutu ab poste bul xalaat bu ma ko jotee lor loolu na ko nit ñi di moytu da nga gis ko ate am gàllaaj am xaalis am lépp mais xalaat bu ma jotee lor wala bu ma jotee fayantoo da nga xam ne da ngay gis ku ñu poste nangam de moo ko jotoon gars yi samay noonu ajuwu ko yow da ngaa jiite léegi ba nga jiite amatoo noonu ki la bañ da nga koy defaral ki nga bëgg da nga koy defal bu Sénégal doon doxee noonu waaye da ngay defaral ñi bàyyi ñi wala xëcc say mbokk buñ doxee noonu nit nag ku mu neex boo faloo nga jàppale say mbokk te nit amul lu dul ay mbokk waaye li gën a rafet nga xam ni ñëpp nga mbokkee léegi moo gën te booy wax ak nit ñi ngay wax joo xam ni dëggu na parce que tey boo xoolee suñu état yi ñu bari li leen gën a yàqal mooy dañoo wax nit ñi loo xam ne daf leen a doyoon ba nit ñëpp ànd ak ñoom ñu dem ba ci yàgg di rocceeku gis nga tey ji looy foyee di ko foyee ba mu dem ba nit ñi attee la moo gën a bon alal mën nga ko am lekk ko léegi mu jeex mën nga feebar léegi faju nga wér tey loo fi gis àdduna nit mën na koo am ñàkk ko wala am mu yàqu waaye li nga xam ne mooy sa kàddu muy sa der bu xasee ba yàqu ci biir nit ñi yàlla nañ ci yàlla musal bu xasee ba yàqu ci biir nit ñi amatul pexe moo mën a def ba defar ko waaw loolu lañ naan kàddu mooy nit sax jërëjëf kon loolee na ci ñi jiite góorgóorlu te ñii bëgg a jiitewaat ñu may leen sens parce que ñu tenté parce que làmbatu ñoom it ñu fi nekk liggéey ni loolu moom kenn werantewu ko tax parce que tey ji boo génnee fii ci buntu cité bi fekk ñu defal fi tali boo xam ne macha allah kon di nga xam ne kii moom doon liggéey di góorgóorlu dégg nga àggal na fi projet yu bari macha allah mais xool day jéng waaw te am nañ droit xoolaat keneen tantewaat feneen dégg nga tax ku dul tukki doo xam fa dëkk neexee kon yàlla na yàlla tegaat fii keneen ku baax ku ñu jig koo xam ne kii jigoon nañu sa waaye ku ñu gën a jigaat ku ñu gën a jigaat te Sénégal yàlla def fi mu gën a doon réewu jàmm ndax réewu jàmm la kenn mënu toj mbir mi nag mën naa metti waaye ñi fi nekk doonu ñoo xam ne bëgg nañ taal réew mi ndax après buñ ko taalee mënuñ daw feneen ndax kenn mënu cee dund ji France kenn mënu cee dund ji Espagne kenn mënu cee dund Côte d'Ivoire kenn mënu cee dund ma lu mu metti olof la ñuy wax waaw kon mbiri mën na tàng ni waaye nañuy bàyyi di influence affaire vote di wax si opposant di wax si kii parti pouvoir ñi enal ñi après te koo ci xool jàpp mbokk morom ma loolu na ko nit ñi di léeg-léeg nga dégg débat yi mu doy waar loolu waaye nañu xam ne ay mbokk lañu dëgg la politique saa leen di xeet du ci ñàkk waaye bu mu ëpp léeg-léeg nga gis kii ñëw fii bokk parti nangam kii bokk parti na te ngeen daje moo tax sëriñ mënu far fenn dégg kon yàlla barkeel
def taw bi xewal may ñu jàmm may ñëpp jàmm amiin te ñëpp ñi fi suñu borom dogal ñu bëgg a falu yàlla yombalee nit ñi nag dinañ ma yónnee junni message affaire politique wala affaire man defuma politique waxuma ci politique man Serigne daa damay ñaan faruma fenn waaw comme ñi may yónnee message WhatsApp si xeet yooyu nañ ko baax man damay liggéey aw ma jot du ma seetaan yi man samay vidéo rek tout laaj ci bëgg seetaan ci parti yi ma wax li am kii rek daal di génn naan ndax damay dellu ci léeg-léeg sax duñ ma ko may kon loolu na ngeen ma ci dimbali bu baax a baax a baax léeg-léeg ma bëgg a jël sax appel WhatsApp problème lay doon kon bu leen ma yónnee vidéo di faire suñu WhatsApp dégg nga vidéo candidat politique man kiiwuma ci bu voté jotee rek ñu dem voté ji insha allahu taala kon loolu nañ ci nit ñi bàyyi xel jërëjëf mu ca bas waaw kay kon mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci li ñu sëriñ bi may tey di leen fàttaliwaat numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon